billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim sallallahu ala muhammadin wa radiyallahu anhu xadimihi mbokki julliti mbokki taalibe asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi jiital ci nuyoo bi rek xalifatul am li tayfatul muridiyya Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñaanal ko fan gu dëgg wér gërëm bam dund ba yëggale yéeneem ci sëriñ bi waaye noonu lañ koy ñaanalee taalibe yëpp rawatina jullit ñi ñu ànd ci liggéey boobu sëriñ bi nangul na ko ñu nekk fii rek ci daayira confédération bi nga xamante ni moo di ndigal li nga xam ne jóge na ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha muy defar gri yi nga xamante ni moo wër jumaay Touba ñu tooga nag jëwriñ yi nga xamante ni moo di sëriñ Moubarak Lo di jëwriñu confédération bi sëriñ Moubarak ñoo ngi lay nuyu di la ziar xam naa ngir jëkkante waxtu rek question bi njëkk rek mooy bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha am na xalaat bu sell boobu tudd ci Italie ak ngir seen pas-pas loolu maanaam ndigal loolu nan la def ci yow. wala barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di nuyu mboolem bi nga xamante ni ñoo nuy topp di sant yàlla bu baax a baax nag ci loolu nga wax ni léegi muy ndigal loolu nga xam ni moo jóge ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha hafizahullahu wa ayyadahu wa nasarahu jëm ci mboolem taalibe yi nga xamante ñoom ñoo nekk Italie te muy doon loo xamante ni moo aju woon ci yeesal giri boobu nga xamante ni moom moo wër jumaay Touba. mu doonoon loo xamante ni tam waxtu wi nga xamante ni ndigal loolu tàbb na ci noppi taalibe yi keroog ci bis boobu mbégte rek la ñu daal di la ñu feeste kontaan rek tamit la ñu feeste sant yàlla it subhaanahu wa taala lañu sant lañu feeste ndax day ndigal loo xamante ni lu rëy rëy la loo xamante ni ki fi nekk Sëñ Tuubaa ñi fi nekk bari na waaye mu tànn Italie digal leen ko kon loolu du ñu man may sant te yàlla bu baax a baax. tey ñaan suñu borom dimbali ñu ci baax ba ñu àggale ko jàmm. waaw loolu dafa mel ni cër la ndax ñi fi nekk bari nañ. te dañ daan gis ni itam ndigal yi bu daan jóg dañ koy boole yoonu murid yëpp. duñ tàmm na benn gox rek ndax boo xoolee lu mel ni université bi Sëñ Mountakha bi nga koy woote waat daanaka dañuy murid yëpp. gis nga Masaalikul Jinaan dañ naan murid yëpp. bu nee Touba ci kanam kazalika waaye giri Touba yi nag ñu beral ko Italie loolu damaa yàpp ne privilège la boo xam ne pas-pasu waa Italie la kon léegi lan moo war a doon soññe bi ci sunu taxawaay ndax loolu ngir ñu mën a jëmmal kàddu yi Sëñ Mountakha yi. waaw loolu day li nga xam ne mooy su war a nekk suñu taxawaay ñun ñëpp rek mooy ñu xam ne lii ki nu ko jox lu mu fonk la te itam ñi nga xam ne ñoom la ko joxe tamit mel na ne xëy na natt na seenu pas-pas ndax ñu ngi fàttaliku ne at yi yëpp bokki Touba bokki di Italie yi wax dëgg yàlla ñu ngi laxasu jëm ci liggéeyal sëriñ bi kon nag sëñ bi bu demee ba jox nu liggéey boobu kon dafay doon loo xam ne lu ñu war a sant yàlla bu baax a baax ni ma ko waxee ni léegi rek te gën cee soññ bu baax a baax kenn ku ci nekk jóg def ci sa yitte def ci sa jom dox ci sa def lépp ba yitte jooju antu ndax kat ñi nga xamante ne ñoom ñu fi jiite woon li amal tey ji jumaay Touba dara amee ko dara àggale ko li may yitte ak pas-pas bu dëgër ak tamit fonk ndigal li nga xamante ne moom mooy sëriñ bi ndigalal sëriñ bi kon nag loolu lu ñu war a bàyyi xel la lu ñu war a doon la ndax li Cheikh Mouhamadoul Moustapha daan wax rek ne ci wàllu yitte daana wax ne yoon wi du yoonu ay at waaye yoonu yitte la kon nag moo xam ndaw la moo xam mag la lay may ci mbir mi rek la lay may ci sëriñ bi mooy yitte ju rëy yitte ju kawe ak pas-pas bu dëgër kon nag loolu la moom jàpp naa ne kon lu ñu war a jàpp ni ci ñun waa Italie war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ba tax ñu war a gën a jaajuwaat war a gën a góorgóorluwaat fépp fu waay nekk ak dëkk boo mën nekk muy ndaw muy mag nga fexe ba bokk ci biir dugg ci biir ndigalal sëriñ boobu fexe ba sa def ko muy sa yitte fexe ba sa ñaq dem ci te xam ne sa njariñal sa njariñal bopp rek sa njariñ dong lay doon ndax kat sëñ bi mu koy joxe itam bi muy joxe ndigal li def cee warlul képp koo xamante ni feeñ nga ci da nga ci am loo xamante da nga ci jëlee loo xamante ni mbégte rek la lay jural mbégte moo xam rëy rek nga ciy am da nga ci jëlee tamit tedd ngay àdduna ak tedd ngay alaaxira kon nag loolu jar na lu nekk. est-ce que waaw mu mel ni bu ne sëñ Moubarak Lo moo jiite liggéey bi Moubarakul Imtidaa yi daanaka boo ko dee méngale kon dafa mel ni xam naa ni li maam Thierno waxoon rek sëñ bi moom du digle lu mënta ne kon dafa mel ni liggéey bi ni ko sëñ Tuubaa waxee woon ni dañ koo jox jumaa ji ci géej gi
te malaayka yi ginne yi feeñu ko ni ko dañoo bëgg nga jox ñu ko ñu defal la ko ci wurus ak foo ko bëggee mu gis ni sotti woon na tax mu ne ko damaa amuk njaboot amuy taali bëgg ñuy jariñu loolu kon dafa mel ni ñun loolu rek lan ñu beral dafa mel ni kon dañoo teg bërigo bi daal ci mbartal mi ni ñu teg lañ seen loxo waaw kon ginnaaw da ngaa jiite lii ba pare tam féete gox bu ñuy wax Sardinia kon léegi ngir ci kàddu mujj loo leen di woo ñoom ngir ñu mën a barke ci liggéey bi. waaw loolu lay li ma ci wax mooy Sardinia benn pàq la ci biir Italie gépp di benn dëkk tamit boo xamante ne ci biir taali bi lañ bokk kon bu ma fi teewee tam soññee bi nga xamante ni moom laay jëmee ci sama mbokki Sardinia mbokki Cagliari ci turu mboolem jëwriñ ñi nga xamante ne ñoom lañ ko bokkal ñun ñëpp ak mboolem mbokki taaliba yi nga xamante ne tamit ñoom ñoo ànd ak ñun ci liggéeyu Serigne Touba bi mooy ñu gën a takkuwaat bu baax a baax rek gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax te na nga xamante ne ñoom la ñu saxawoon démb ak barki démb ci jëfal Serigne Touba ci seen kattan seen ñaq ak seen doole ak seen xalaat tey ñu xam ne tey ji nag la gën a war ndax kat ndigal lañu am joo xamante ne dafa jëm ci biir jumaay Serigne Touba ji te muy ndigal loo xamante ne ni ma ko waxee woon sànq ci làmmiñu Serigne Touba la jóge digal ko mboolem taalib yi nga xamante ne ñoo aju ci moom ndax ni ma ko waxee keroog bi nga xamante ne mi ngi koy joxe mi ngi koy yëgle dafa woo maam Thierno Ibrahim sëñ Mbacke Bousso ak ñi nga xamante ne ñooy ay lenn ci doomam yu mag ñi ak mboolem taaliba yëpp yoo xamante ne ay nit ñu bare ñoom ñoo fa nekkoon mu wax ko ci làmmiñu boppam ni leen lii ndigal la loo xamante ne mi ngi jóge ci borom mbindeef yi jaar ci sayyidu al mursalin ki nga xamante ne mooy ngën ji mbindeef ak ci man ma digal leen ko maa ngi leen koy digal ci képp koo xamante ne képp ku ci góorgóorlu ku ci feeñ da nga ci jële loo xamante ne lu sa njëriñal tey la ak njëriñal ëllëg da nga ci feeñ ba faw itam safaan bay tamit safaan ba rek moo ci am kon ñu xam ne ndigal loolu kon lu ñoroon Cheikhul Khadim la beneen ba ci des tamit joxewaat na ndigal ngir lu jëm ci wàllu jumaa ji joxewaat na ni wax digal bépp taalibe mu fàggu lu mat 20 dërëm ak juróom-ñett yooyu ngeen daan dégg ñu jógale ko ci liggéey jumaa ji ndax dafa bëgg lépp lu ñuy def ñu defal ko suñu bopp du doon loo xamante ne lu ñuy jëggaale lañu wala loo xamante ne dañ koy wuti fenn ci ay financement wala dara waaye taalibe yi ci boppam ñooy dajaloo defal ko seen bopp kon tey jii la fa nekk lépp ci loxoy taalibe yi rek ci la nekk kon nag loolu kenn ku ko dégg rek war nga cee soññ sa bopp bu baax a baax rek te xam ne moom ni nga ko waxee ni léegi rek ndigalal sëriñ bi moom bërigo la boo xamante ne dafa nekk ci am mbarto rek teg ci sa loxo nag moom day dafay waaw day tax nga nekk ci biir sàkk macha allah sëñ Mubarak jërëjëf sant nañ la baax ci taxawaay bi waaw moo tax na kon ñu ngi ci woo waa Sardinia gépp mag ak ndaw ak góor ak jigéen ak ñëpp rek ñoom ñëpp ñu gën a góorgóorlu bu baax taxaw ci kenn ku ci nekk li nga xamante ne moom lañ ci sase nga fexe ba jaayante rek def ko maanaam 313 yooyu ñu def wax ñu fexe ba kenn ku ci nekk jaayante def ci daal sa lépp loo man rek def ko ci biir liggéey bi ak ça jërëjëf sëñ Moubarak Lo di jëwriñu confédération bi nga xam ne rek moo nekk fii ci Touba Italie ñoo ngi lay sant sa taxawaay di ñaan rek kon liggéey bi yàlla na sottee ci suñuy loxo ñu jëbal ko Cheikh Mamadou Mountakha ba nu sumbaat yeneen liggéey waaw ñoo ngi lay jan sant bu baax a baax di sant mbokki taalibe yi xam naa di leen xaaraat ci beneen jataay rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh